bayte ji dañuy massaw choono di jale ñepp ñi nga xamantene sen jabot dess na ci mbirum accident yi nga xamantene jogati na ci biir rew mi manam danaka ci ñett fan kon mën nañ fe wañi fukki nit ak juroom yi nga xamantene de nañu ci kaw tali bi di ñaanal sen di ñaanal ñi nga aji demi yalla na len yalla oyofal suuf sen kaw yalla fay len sen jëf ju ba di jale ñi nga xamantene ñom ño ci sen wajuri ak ñi nga xamantene ño ñoy sen famille di jale Sénégal yépp di ñaanal ñi nga xamantene am nañu ci ay gañu yalla fëgg sen bop ba ñu mëna ñibi sen kër waye dañuy wax ni situation bi mënul continuer c'est vrai que sa yo waxé état bi né jël na ay mesures mais état Macky Sall bimu fi nekké nguur gi jëlon na ay mesures mais mesures yoy nonu lan la jur je pense que tay ji amuñu ñi jël ay mesures yi nga xamantene dañ koy jël ci yakamti mesures yi ñi wara jël dafa nek ay mesures yi nga am dañ ko wara xalaat seytu ko xol ko ba xamni li buñ ko tégué dina am jëriñ ci askan gi parce que tamit ay doomu jambour di déni ci kaw télé bi bo déggé ñu né dañ ko mbëk nañu ay auto ñoo accident ba légui ñi nga xamantene ñom ñoy dawal tamit mënu ñoo délo ci seen xel bay xamni parce que accident nak dañuy wax rek mais kenn waxu ni borom kër bu jog di dawal auto dafa né man damay dem déy amul fenn tiété kenn du dawal auto nan dama bëgg tamponné nit mais dañuy ñaax nit ni di ñaax chauffeur yi ba ku nekk li nga xamantene sa waréef la sa wargal la nga mën ko def ndax téli bi nu mu neex nañu japp ni mën nañu à tout moment dajak auto wala dajak nit donc ne ku nekk delo ci xelom parce que tay ji bo xolé mbirum accident yi day dem ba ci yagg sax amna ñi nga xamantene dañuy japp ni mbirum ma tay la dedet mënul nekk mbirum ma tay parce que kenn du bëgg accident ak moromam auto wala kenn du bëgg accident di reuy nit kenn lolu kenn ñaanuko bëpp ce peur mais nak dañuy ñaan tamit état du Sénégal mu jël ay responsabilité yom parce que amna yenn yi nga xamantene ci dëkk boko yoré tamit amul li nga xamantene neexal lay doon état bi dafa wara jël ay responsabilité yom ba paré assumer ko moy lan moy jël ay mesures yi nga xamantene mo djuy sévère pour li nga xamantene moy mbirum accident yi war nañ fay mëna tok di ay wèr di deug ni accident amul war nañ fay mëna tok ay wèr di deug ni ñaari auto dajé wuñu auto mbëkul nit wax deug yalla loolu lañuy ñaan parce que tamit après tout ndiam ak dobalam ndiam ak pexom yalla ak dogalam mais tamit dafa laaj ku nek ci ñun mu jël ay responsabilité am parce que ci mbirum tali bi nak dañ waxante deug amna yi nga xamantene même bu fekke ni du yefuma tay mais da koy xawa nuro parce que bu deme ba yenni accident yi nga xamantene yang koy gis mais lool da ngay laaj sa bop ki nan la def ba mëna def li parce que tamit du doubler ay auto yi nga xamantene waroko doubler mais ana fuñu jangé dawal.